أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم xasida gi maa ngi ko taalif ci xaswatu badrin xare badar yàlla na yàlla dolli ay ngërëm mboolem jullit ñi ko teewe woon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam badatu bi bismillahi man baas musalliyan ala sayfihi almasluli kay qaidi al anim badatu bi bismillahi man baas musalliyan ala sayfihi almasluli kay qaidi al anim maa al ali wal ashaabi usdi al ada maan zabi zabbi ahla al jawri an cheikhina al xadim badar ñaawaral saa way wi yaaram ya lañ wesar ca xew-xew ba ak xar baax ya lay sàkku ak noseem badar ñaawaral saa way wi yaaram ya lañ wesar ca xew-xew ba ak xar baax ya lay sàkku ak noseem wolof diglu leen tey jii ma jébbal fi seeni xol lu koy jàq ci cant ak mbég ak ndam lu dootu giim la tax noonu ya laaleeg Moustapha laala fii xamal sabab saay njëggum waa Màkka dab gaa waral xareem ndeñoo lor yoneen ba mu génn gàddaay ñu not ñu ñam di génneek rey jël seeni jur def ci seeni buum ñu yëg ne Abu Sufyaan wo mat na am njëgam ba woo Shaam di wéy jëm Makka sëf nañ ci ay gëléem li lee tax rasulullahi xëy yónni talaatun mu ànd ak saidam zeydu ngir gëstu ay soloom ca awraaxa lañ fiiro Qurayshin ñu bàyyi ko jëhëb Shaam jawal jëm Makka ngir yóbbu seeni koom ñu wàññeeku ñëw saabal ko yónneen mu dal di jóg ne jóg leenu dab leen jël xalal yaag sunuy gëléem te boobee Abu Sufyaan la waa Makka jiitaloon te waajal lu mat ñeen fukk def leen i àndandoom fukk ak ñaari fan ciw koor la yónneen ba woo Midine jawal jëm Badar saxbaam ya kenn waajulub xareem ba muy génn Abdullahi yaaram ba doomi Ummi Maktum la wuutal foofa muy jiite ay juleem ba ñuy dox ba dem Rawxa la wàññi Lubaanatun mu def kuutalam lam dénk mboolem Madinatum mu faf yónni bas-bas ak addi yun ñu dem Badar te gëstul ko njëggum gaaye fu mu toll ko tonoom keroog ñetti téeméer ak fukk ak ñett a bàyyi ko Madinatu ànd ak taaxa ñii naa fukk ak juróom nenañ jiroo xës rëj ñaari téeméeri nit yu teg juróom ñaar fukkam bur yàlla barkeel na seeni doom juróom benn fukk ak benn ñooñ awsu lañ keroog Madinatu waajul waaye teewul mu gétti ruum ñares ñoo di way gàddaaye gaa ñii ku leen di way muhaajir la mbaa lansaar la man séenu nag ci rum keroog ne ñu Miqdaad ak Zubayru farangu fas xanaa yaari fas yuy dem Badar war na leen a yéem giléem yaay juróom ñaar fukk cey nañ ko séddalee lu mat ñett bokk ak naaga bur yàlla mooy karim ku ràmbal lu mat ab séefu day wàcc dal di dox keneen war ndaxam seen ndox ga te jël na seeni wóom yoneen baak Aliyoo bokk ak naaga ak Abu Lubaanata ñuy kennoo ku war wàcc nii moroom newan nañ yoneen yéegal ñu lay santu mbër ma bañ ni leen xam di yiw lay wut te dox deftil ak tëléem alayhi salaatullaahi man yéemu ak matam te yéem naa bi lépp jëflante man yéemu na jikkoom ba muy génn waajul xeex te waxtul ko aw nitam gannaaw bañ jógee bay dem la daas xol ya ci dogoom keroog biiru suqya lañ ko xaymaal mu daal di nos kuréel yooya gaaral leen mbiram dëpp ay goneem keroog biiru suqya lañ ko xaymaal mu daal di nos kuréel yooya gaaral leen mbiram dëpp ay goneem yaa di Abdullahi ndoomas Umar sa ak Baraa ibnu Aasib booba duñ attunub xareem yoneen fas naraa yow góor ñi jébbal ko Musaabun te boo maasi baayam rekk déngoo mu mel ni doom wileew raaya daa weex tàll yoneen ba jox ko ndaw lu xam fit ak njàmbaar te kenn xeebul ak ngoneem mu jël raaya way gàddaay yi jébbal ko Aliyun Abu Sibtayil Muxtaar yi jàmbaar ja di fi yéem mu jox Saadu raayaw gaa yi Lansaar ya dooni gar xasal ku xamoon gayndeem ya doo sàkku ab dajeem Zubayru la wombatloo ndajoorob kuréel ba woon te Miqdaada yor càmmooy ba daa jox ku nekk jëkkoom te peerub kuréel boobee la faf mi nga xay su moom abi sax sa àndaanaan la jàmbaar judul sa ngéem alayhi salaatullaahi moo boole ñëpp yor ku koy sóoru buñ nee dee na bul weddi ak xaroom li lee tax Abu Sufyaana yëg leen ci ak ñëwam jabal tefesu Xalsuuma ngir teggi way tëroom da doon gëstu lam jortoon ci yonneen ba dem Badar fa lañ ko ne gis na ñaar ñu jaar fii war yi gëléem mu dem fan yësal gis ne faray naaga dal ko toj mu fees dell tàndarmaay Madina ki xooxi doom mu faf xam ne kon naagay Madina mu teggi daw baraw leen yebal dam-dam mu dem Makka woo ña moom ba muy sandamal waa Makka daa yuuxu dal di dog tuñam naaga gam ñel goon ba faf xotti ay yéreem mu ñëw wëlbatik raxlaam ak ay yéene ay wurëy ba waa Makka booloo jóg njurug jaax la ñëw fi moom mu naa leen su ngeen yeexee da ngeen ñàkk seen alal Muhammad ak yi gaayam danañ nangu seeni koom keroog Makka fas nañ koote booloo jawal Badar sangam yaak sagan yaa xànd kenn geesuwul goneem
milem njëg day wuuteeg njëgum doomi xadrami la waa Makka wax dam-dam Xuraysh na wak ndonom Xuraysh desul ascam su génnul ñu dul at yi banoo at yi kenn génnul keroog ñoo fa des na xiim gannaaw bañ fa boobay dem la seen xel ya faf gëlëm banoo bakri ñeñ noonool te noo neel gëmës la giim ñu saf kuy daw ak daay tàbbi ci jëmb buñ jafal giléeg jaaxle moo semmal Xuraysin ci ak faboom keroog nee ñu iblis moo dalal foofa seeni xel Suraaxatu bun Maalik la ëndaale aw meloom ma ngay dogu naa dem leen da ngeen làq bépp ndam Kinaanatu duñ leen lor ba war leen ci ay digéem wa is zayyana sheytaanu bàjjoo ko yàgg wor te inni barihun lay xaloo mujje mooy rajiim junniy nit yu toftal ñetti téeméer a àndandoo Aboo Jahli nay seen njiit ndaxam bàyyiwul bëreem juróom benn téeméer lañ farangoo ci mbubbi koŋ te téeméeri fas lañ war li meew fulli di yëgaleem te bis bu ne daanañ loj juróom-ñeenti naaga mbaa lu mat fukk ngir mbooloo ma fuñ romb ñëpp luum sagan yaa nga gàdduy dënd tey sàjj ak di way di xas Mustafa ak saxaabaam ya tey jooru ak diriim ci ay fan yu néew lañ jot bataaxal bu leen dikkal bawoo ca Abu Sufyaana mañ dénk seeni koom mun naa dëpp leen dem Makka maa ngi fi jox fatin ndenun mucc nan mboolem xalal yaa ngi niima tiim Aboo Jahli naa wallaahi duñ dellu Makkatin te yëgguñ Badar ngir ñooñ arab xam ne duñ moroom danañ àgg loj fay naaga yëngal fa ñetti fan misik fecc naan fam ñoll teg sun baraade xiim nde mooy tax ñu wekk waa Makka tey moytu seeni mbir ba dootuñ xalaat kar kenn sàkkantumaa di jiim banoo suurataa gàntal Aboo Jahli wàññi leen ñu wàññee ko faf tàggoog Aboo Jahli ci ndofeem Xuraysh fa soo ànd ak Aboo Jahli jëm Badar ñi lee naw Aboo Jahli ma réeroon te yàgg a juum ba yoon nañ yëgee rëccu Xurayshin alal ya raw te yëg na ne mboolem Makka jóg nañ ba jëm fi moom mu far jekki diisoo gaaya ngir nattu seeni xol dogoon dimbalul bur yàlla nit ñàkk ak dogoom Abu Bakrin Siddiq moo jëkk a jóg taxaw Omar jóg ñu naan njol Makka su lépp yaa ko moom gawar baa di Miqdaad ibnul Aswad keroog la jóg te naa Mustapha nañ xeexi feeñal ak dëggoom yeneen laaj na ñooñ lan saar ya Saadu Muaaz jóg di feddali ak jaayante tey yeesalab digéem wéyal nax nu nooy lan saaru jaayante nañ ci yow ala sam'i wa taa'ati loo wax danañ ko jiim su doon sax da ngay xit géej dañuy xit ñu àndandoo te duñ wor te duñ wàññeeku ndem sol na suñ boroom Saadoo waxan yonen ñu maaral ko ciw tundam mu des foofa dal nu tiim lahu ihtizaasul arsh xaqan bi mawtihi xanaa kon defaatuk Saadu feeñal nag ci róom yonen baak Aboo Bakrin keroog ñoo fa nekkandoo te Saadu goney lansaar yi ñooy wattu aw sangeem yéral is yu xashikum ca lan faal guddik keroog fanaanee nelaw lañ def keroog kenn fogul guddeem borom bee yebal ngëmmeentu ak taw bu xiinulun mu wàccaale mbóotum dal ci way gëm ye ci yuréem yonent daa fanaanee julli
dal bu kenn songi fekk songuñ bu kenn teel a dal ci ñoom yonent nee na leen kàngam yi gis naa ku nekk tey fa muy daanu dee ruuxam nga faf génn ci buleem yonent nee na leen buur leen te wey tabbi jannatun juyaa asamaaw ak suuf dajul biiram ak bitim Umayr ibnu Hammaam naa ko haa mu naa naam mu joor lam yoroon ci tëmbru jóg tàmbalib xareem Umayr ibnu Wahb bin moom la yéefar yi faf yebal mu war aw fasam ngir xam yoneen bàkki àndandoom mu dem del si naa leen 300 jóg taxaw su dee ëpp nas la fi yët bu leen séenu ak bareem tegaa ñii ma gis ñuy sappe daa mel ni ay balaa yu yor ndee la kuñ songool bu kenn séenu ak ñibbeem du ngeen rey ci ñoom as cam lu dul rey nañuy kuréel ci nun ñii ku léew toog ñoom danaa jortu ak dëñeem Xuraysin keroog seen wax ya juuyoon a Utbatun Aboo Jahli juuyoog moom ba xeebal ku yewutem Aboo Jahli moo leen daa mënanteek a songloo di leen dig nga ñaay bur yàlla gàntal na ay pexeem keroog daa janoog yonent naa yàlla waa ju gën fi yow tey na xam ndam tey nga yombal ko ak gañeem demal seeti in tastaftihu yàlla moo ko wax wa in tantahu moo doon waral yiw fa seen borom keroog Aswadum Abdal Asad jóg na daal di giñ ne day naan ca mbalkam ndox ma jullit ña diw sangeem garug góor ña Hamza yi waaja moo daal di jóg taxaw yëlëb jaasi dog tànkam ba muy raame benn wóom xalaas ba mu yaraam ba dëgmal ndox ma ngir dëggalum gi ñam la Hamsatu jóg tollanti ruuxam nga daal di giim kiley Hamza faagaagal na Aswad ba faf ko rey jullit ñépp a ngay kàbbar Aboo Jahli mer na xiim ma jóg feelu leen allahu akbar ku génn dee saxaabay rasulullahi ñoo raw kanoo ki doom alayhim ridal mawlaana bur yàlla faf gërëm sunuy jëf ci barkeb gaaya bañ mel ni seeni doom keroog Utbatun ak Shaybatun ak Walida jóg ne ñëw leen nu koy kennoo ku léewtoog Abu Sibtayni moo nàkk luy mburóom ñu fab Utbatun géewal mu léewtoog Ubaydatun ñu gaañante faf Hamza ak Ali rey fa Utbatun Ubaydatu daa far faatu jam-jam ba moo ko rey shahid bii la yonneen seere ñee nañ ko ci kiroom xore si keroog mer nañ ci seen ñetti ñi ñu rey ñu tëb songandoo jullit ña kenn xam ci lépp gorom jullit ñey fegoo ay fet tey loy ba xam digal ci yonneen ñu buuboo rek ni réeg kum ci seeni wóom keroog jaasi yaa ngay dal keroog fett yaa ngi sar ci diggante fett ak jaasi ngay xàmmi say morom ci diggante fett ak jaasi lañ làq ay ngërëm gërëm lu rasulullahi ak yàlla seen borom sa yaxsamu lañ doon dégg yonneen mu koy biral saxaabaam ya mel nii gar yu dee dénk ay manoom usudun alal aada masaabihu fi duja wa kullun shujaun bopp yay rot ci seeni wóom usudun mate yaxsel lahum zuuta jarro in yaba jubaani yab kii ku deexul ñibbeeki góom fukk ak ñeenti jullit rekk lañ rey ci boobu bis yoneen jàlli leen firdawsi cey yàlla mooy karim Ubaydatu Safwaanun Umayrun wa Mahjaun tey kañ ñi leen rey ca boobu bis ba ngeen xam ne sun jàmbaar ya ndam lépp ñoo ko moom Banu Abd Shamsin gis nañuy gar ci woowa xur fukk ak ñeent lañ nërmeel ci giiram ñu daal di giim Ubaydatu moo jam Utbatun bàyyi ko Ali mu gërbal ko xànd ak am sa muy xar mu gar yatiim Aliyun keroog moo rey Walid ibnu Utbatin Walid deena baayam deena ci yàlla mooy xakim teggal loob rasulullahi Zaydoo jógoon taxaw ba Xansalatun songee mu dog boppam ak loxoom gisal Xaarisun moom Adrami nañ ko def Badar ndenoo maanu moom nadree ko doon wulli bam ne xiim te it Aamirun moom Xadrami deena boobu
rusloo bani anmaari wax bum no harisin ñalor yaa ko géewal foofa ñoo gàntulug ñibbeem te aamiru moom zeydin ma buuroon ba woo yaman keroog lonki nañ lonkoom nga lonkal ko cëggi déem banoo naw felin seen giir ga jooy nañ Tuaybatun ali yoo ko rey mbaa xam sa ñii ñaari jar di yim te jooy nañu xaaris doomi aamir keroog badar xubay boo ko rey seen mer ma seexul ba nañ ko boom banoo asadin seen jeeg ja xëy nañ di ay jëtum badar xëy na tas seen kër jirim loona seeni doom juróom-ñaari kàngam deena seen waaja zamaatun la taabit wéléŋ faf làq jaasiyam ci ak bulim mu jas sara rey aasum hishamin ca booba bis te ammaara rey xaaris ba tax zama ñàkk doom xanaa naw fa nun mooy càmmeñul ndey xadiijatin ali yoo ko rey kéefër ga moo sippi ab dayoom aqilum na aswad deena laajal ma waa badar ali yoo ko rey ak amsa ñoo boomi àndandoom ku rey Utbatum Zaydoog Umayrun ca boobu bis ma jëndal ko tàngal tey te joosal ko ab guróom banoo Abdadaar jooy nañ Nadar doomi xaarisin nde moom lañ fasal awraaya muy jiite ab xareem gannaaw bañ ko jàppee Moustapha digle ak reyam ali yoo ko rey Nadrun siiw ali yoo ko rey jàmbaar ji bégloon ay gorom te Amru bnu Abdullahi Jadaana moo ko jur keroog lañ ko rey Jadaana tàggoon ak sa gom Suhayb boo rayoon Usmaana mooy doomi Malikin saxaaba yi rasulullahi ñoo tax tamit mu lum xalaatal Bani Maxsuuma kàngam ya daanu nañ nda rey nañ Aboo Jahlin ma doon womatub xareem Muaaz bnu Amrin ak Muawas ñilee ko tër ba jébbal ko Abdullahi moo dëggalug lorom Omar rey na jarbaata ba Haasum Aysa mu cey ku léew toog Omar giñ naa ne dootul gisee ki doom Yasiid ibnu Abdullahi lonkoona dal di ñëw Amaar ibnu Yaasir rey ko dee faf di lonki koom du jaanatu baayam rey na bàyyub Musaafi ku bañ Mamadul Muxtaari gis nag nitoo di koom ba Xarmalatun moom Amru lonko ba ñëw Badar la Xaarijatun moom Zaydu jóg rey ko waaj a giim Ali yoo reyoon Mas'uudu moom Abu Mughirata gar buy yëmmu ay gàtt dootu meem te moo rey Abu Qays Yazid am Raqiis nërmeel na Amrun ca boobu bis te Amru bnu Sufyaan kat da doon dimbali gorom Abu Burdatum na yaara nërmeel na Jaabirun te mooy Jaabirum Sufyaana dee gaaji lonki koom ndaxam Abdullahi doomi Munzir te yàgg bew Ali yoo ko rey saa waaja kuy bew ba gis ko loom Xusayfatu Saadun tax na dootul gis ak ñoñam Hishaamun Suhaybun tax na dootuñ gis ak yëngoom ali yoo di gaynde góor ñi moo fadd Xaajibun te mooy doomi Saayib xam nga nee gardu lekk mbuum ndaxam Maalikun baay bay Rabiatu moo tëral Zuhayrum abi mañ naa Rafaatu bul ko yéem kañal Abdurahmaan mbër mërëy Saayibum abi Rafaata moomeem Abdu laqoon na ngeen jikoom ku jam Ayisam Saayib xarit nee ma Xamsatun ba Ayis jotoo téewul mu dee ngir ga yooya góom Umayru Xayaar ñoom ñëpp lonkoo ku nekk dee ke leen rey njagam dee nañ jërul kii la ak du moom banoo sax mi am nañ gàcce gis nañ mu nabbakun Abul Yusri cor koy jaasi ba mu mujj def la siim Ali yoo reyoon bis booba Aasum mu nabbakun nabihum Hajaaj mbokkam la Hamza waral guddim abul doomam yaay Iyaasun wa Xaalidun gëroon nañ mu abbat doomi Wahbin mu dee fa ñoom banoo jamxi jooy xaccit ci deexuk Umayyatun karay waaja xam nag wuute ndax diwul ak du moom Muaaz ibnu Afra Maaziniyun Xubaybuhum wa Xaarijatum Zaydin karay wuute gan ci ñoom xasal deena doomam de Aliyum Umayyatun Amaara ko rey ciy doomi Yaasir amul morom Aliyuk Xasiin ak Ibnu Masxuuna wuute nañ ku rey kañu na Aws ibnu Meex yar ci ay solom ku rey Subratun moom Maalikun laa xamul ba tey karay rey na kay dee deen dul nëj ba tëg la moom ndaxam kay juróom-ñaar fukki yéefar la gaaye rey te ñëpp nañ juróom-ñaar fukki yéefar ci seeni buum
ñan ca jàppoon ku leen xamul limal saayibun ndoomu Ubaydun mi gaa yi tiim keroog jàpp nañ Nuxmaanu moom Amri jàpp nañ Aqilun te ngoy ndoomu Tamim jàpp nañ Tamim Banu Abd Shamsin ñan ca jaam loo bi su Badar juróom-ñeent lañ Amru ibn Azrax du ñàkki góom Abu Raychatam Amrin ba tey jàpp nañ Omar di doomi Abi Sufyaana moom Harb mag na xiim Abul Aas ak Xaaris Abul Aas mu Nawfalun ñi léeg Uqbatun bunu Abdi buum yaa ngi ci seeni wóom keroog jàpp nañ Xaalid keroog jàpp nañ Yasaar ku songoog bile bi yonneen su deexul ñibbee ki buum ci giirug Bani Nawfal ca lañ takki woon Adiik Abu Zawri ak Nubhaanu Usmaanu niy gëlim saxaabay Rasulullaay kun jàpp dootu raw te kon xapp dënnëb jaas yi duñ seenu ak xippeem Bani Abdadaar giiram ca lañ jàppi woon Abu Aziz ak Aqil ak Aswadin dajji ko lëreem ndaxam jàpp nañ Saayib keroog min Bani Asad te ngoy nañu Abdullahi reeram ba duñ ko siim ba tey jàpp nañ Salim te ngoy nañ Xuwayrisun xasal maa ngi sor xollel yu nen bàkki àndandoom njëfeli Bani Maxsuuma ngëp nañ Umayyatun te ngëp nañ Abu Munsir ma taggoo ki dëkkandoom telaawaale nañ Usmaanu ngoy nañ fa Xaalidun ñu naa déen ñu jiite leen ñu saf loomu ñàkki buum mu talibu moom Xantab rawul gaaye ak Abu Atayin keroog kun jàpp gàkkal nañu ndamoom keroog Xaalidum aalam mañuy naw ci ak dëgër te moo jëkk a ndaw dab nañ ko far jéng ay ndëggoom walidum walid sayfi yu ak xaysu kenn rëccul ku daw kere def ab jaam ku dëj jër la dee fa ñoom keroog wafratun moom xaysu ak Xansala ak Abu Wadaate def nañ leeni xaadam te duñ ko miim te Xajjaaju moom Xaaris amul ndam te Xansalam Xubaysatu man jàppaale jooy loona ay goneem te ngëm nañu aslam naa ko aslim ku may yonen bu tuubul ba dee niiraani muy mujj def ko soom Abu Izzateek wax beeki Amrin la gaa yi ngëpp banoo jamxi am nañ gàcce goo xam ne duutu giim te Faakihatun ak Abdullahim Rabiatun saxaaba ya gaw nañ leen ku ney fàtte ab juróom Abu Rahmi ak Nastasa ak ñaar ñu kenn xamul saxaaba ya ngëpp nañ leen ku ney ngéeju ak goreem Abu Rafiin surgab Umayya ndaxam rawul nde sangam ba lañ rey foofa far jàpp as ngoneem te ngëp nañ Suhaylun jàpp Abdu bnu Zamatin te ngëp Abdurahmaan bnu Manshu'a ci loxoom Habib bnu Jaabir saayibu Maalikin xanaa Banu Aamirin bis booba jeexal dina tiitaroom Habib bnu Jaabir saayibu Maalikin xanaa Banu Aamirin bis booba jeexal na tiitaroom Banu Xaarisin ngëp nañ Shafi'un wa Shaafi'un Tufaylun rawul ak Utbatum Amri jooju doom ñaroon damu téeréy réylu daw nañ ba faf ne mes ña daw bañ demee man xawma luñ lay fa seeni doom ndaxam kay malaaka yi yàlla bis boobu wàcc nañ te Jibriilu moo leen jiite yor nen gise kalim bi xof fay one yi nin kay la waa Makka waññi koo yaram yépp tas ñee damm ñee takk seeni góom jëtum yaag jirim yey yuuxu seen kër ya daldi tas nde seen sang yeñ daa wéeru dee nañ te duñ ca tiim ma ñëw taarixal seen bis ba aljumxa fukki fan yu toftal juróom-ñaaram ci aw koor bisub xareem atum ñaar ca gàddaay yëg yoneen gaa ye jekku nañ madinatu bis boobii la xam ndam lu dootu giim yoneen rey na ay noonam ña des daw mu des Badar lu man ñetti fan tey wax Aboo Jahli des na xiim ca altine jey ñetteelu fan taaxa dal di war saxaabaam yi jóg ñuy dellu bi nasri wal ganiim mu faf jaar ci seen way deya naa hal wajadtumoo ca teen ya ñu leen tàbbal yoneen gis na ab digéem yoneen yónni Abdullahi abdum rawaxatin mu jiitu ji ànd ak Zeydu ngir dem Madinatum keroog ba ñëwee mbooloo ma ñoom ñëpp wabbandoo di leen laaj lu xew ñuy wax lu kenn foogul ak manoom keroog la ñu naa waa Makka seen sang yëpp dee te ngëp nañ juróom-ñaar fukk def leen ci seeni buum te yëg leen ne rey nañ Samaatun rey Umayyatun te rey nañ Aboo Jahlin te rey nañ rëy fa ñoom te yëg leen ne rey nañ Samaatun rey Umayyatun te rey nañ Aboo Jahlin te rey nañ ñu rëy fa ñoom ñëley gëm ñëlee ngay weddi naa loolu mën la xam xasal am na nag bur yàlla dëggal na ab digéem ña ngay gàttandoo yonneen ca raw xaaxu ñëpp a jóg di ndokkeel rasulullahi tey sant ci gañeem hani an ma jóg ndokkeel nabi yi muhammadan te ndokkeel fi gayndeem yooya doon fàdd ay goloom ani xan ma ndokkeel ñetti téeméer ña gont not lu mat junni ci kàngam yu dee faanaw ak di yéem ani xan ma jóg ndokkeel fi jàmbaar yu mus la daw ba xëy yëkkati lislaam ji raayaam wudul sa ngém ani xan ma jóg ndokkeel fi sun gor yi mus la wor ba xëy tàggatoog duniyaa ji faf wuy ji seen borom jullit nag ci yonneen ba salaama ilahina alal mustafa wal ali wa sahbi ay kiram te bur yàlla yéegal way wi rangal ko ay ngërëm te fee ñooma yërmaandey meloom yaaki njëgalim te def way wi kem jaasi ali yooki am satin bu bis pénc baa naa xam la ñuy xam ci yërmandeem salaatu allazi qad jaara bin nasri wal ghina ala sayfihi al masuli kay qaa'id al anim allahumma salli ala sayyidina muhammadin